Affect Fatick bi BM taay Affect ak Fatick bi BM seen mbégte seen suñu yitte. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi barke borom Touba mbokki Sénégal mbokki àdduna tey ñoo ngi nii ci kër Cheikh Abdou Lahad Seck jàmbaaru Serigne Saliou ji moom sëñ Xawsulaay Seck tey nag danoo doxantu ñëw ba këram doon ko seet si wax dëgg yàlla mu am lu mu bëgg a laabiire jaam ñi ak lu mu bëgg a leerale jaam ñi Cheikh Abdou Lahad Seck kon dañu lay bàyyi nga nuyoo gaay yi ba noppi ñu xoos ak yow ci njëriñ yi nga bëgg a laaya biir tey jaam ñi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba Serigne Souleymane wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fay nañ la nuyoo ci na gën a sellin fayin di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ak tawfeex di siyaare mbokki talib yëpp rek kulluum ak képp koo xamante ni suñu borom dogal na yaa ngi siifur télévision bu am solo bii muy Aqsa TV nga xam ne lépp loo xamante ni làq na moo koy leeral lépp loo xamante doon na njëriñu doomu aadama yi mu di ko leeral ci anam ba nga xamante ni anam bu tawfeexe la doon anam boo xam ne tamit anam bu mucc ayib la di la siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay sëñ Souleymane di am mbégte bu baax ak kontaante ci jonoo gii nga xam ne sunu borom dogal na ñu jonoo ko insha allahu rabbi sëñ Souleymane nuyoo bàyyi noonu. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Seck jàmbaari Serigne Saliou ji moom sëñ Xawsulaay Seck borom Daaru Sanaa Wanaar Cheikh Abdou Lahad tey nag maanaam point bu ñu fas yéene waxtaan ak yow pour ubbee ko mooy yi ci demee ni wàllu politique ak yeneen yi ci aju mu mel ni dëkk bi rëb na lool ku ci nekk ngay woote nu ne di waxee fu ne waaye nag mu mel ni yow wàllu woowu am na lu la suñ borom xaasal ñu bëggoon ñu xusteeg yow tuuti rek nga leeralal jaamu yàlla yi ak maanaam nit ñi naka lan war a doxalee ba benn ayib du ci am Cheikh Abdou Lahad Seck. jërëjëf sëñ Souleymane xam nga àddina jamono ji fii mu toll dafa doy waar te nit ñi dañuy fàtte dogalu yàlla sunu borom te mbir mi kenn ku ci nekk boo tënku woon ci dogalu yàlla bi nga xam ne sunu borom mooy dogalam nga xam ne mooy xool la ko soob di ko def ci doomu aadama konoon kenn sonn nit ki kenn ku ci nekk cër bi nga moom rek moom la sunu borom defal tawfeex mu nekk cër boo xamante ni sëb cër la doomu aadama mënoo jël cërub jàmbur kon mbirum politique mu nekk mbir moo xam ne jamono ji fi mu toll mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la lëmbee àddina surtout Sénégal bii lu nekk nga xam ne tey bëri na ci ñoo xamante ni tey sëñ Souleymane ci mbirum politique seen àdduna yàqu na ci bëri na ci ñoo xam ne tey ñàkk nañ ci seen bakkan bëri na ci ñoo xam ne tey seen àddina ci la jaaree yàqu seen lépp ci la jaaree yàqu dégg nga mu nekk mbir moo xam ne li ko waral mooy firnde yi doomu aadama yi nga xam ne tey ñu ngi koy xëcc ci ñàkkaan nangu dogalu yàlla suñu borom buñ ne mbirum politique dañuy ñëw ci mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xam ne tey moom la fi suñu borom teg ci yenn mbir yoo xam ne tey mu ngi am te mënoon a ñàkk lan moo tax mu mënoon a ñàkk mooy kenn ku ci nekk cër bi la suñu borom cëralee boo ko téyee ala kulli àll konoon mbir yëpp mën naa bañ a demee nii mu demee waaye bis bu nekk mbir yoo xamante ni mu ngi feeñ bis bu nekk ayib yoo xam ne mu ngi feeñ te kenn ku ci nekk na mu gën a ñaawee ak na mu gën a salte nga ko yëkkati di ko teg sa morom te yàllaay maye yàlla mooy maye lu waral tey mbirum Ousmane Sonko gis nga tey fi mujjee waale ak fi ñu taxawaale ñoom man neewoon naa Ousmane ay mbiram nañ ci def doucement def ci ndànk li waral ma di ko wax mooy dafa yor mbiri bu ne te loolu dafa jar a bàyyi xel gis nga am na ci doomu aadama yoo xam ne suñu borom def na ci ñoom loo xam ne bépp pexe moo sotti wala bépp yéene joo yëkkati war koo teg seen kaw yéene jooju ak pexe moom sa kaw lay këpp barki démb waxoon naa ci sama émission bi passé newoon naa mbirum Ousmane képp boo xam ne dangaa nekk ndombal tànk yaa xam nga nekk procureur yaa xam nga nekk avocat yaa xam nga nekk policier ak koo mënta doon ndombal tànk loo mënta doon takk muy nopp dégg nga wax mu nekk ay mbir yoo xam ne maanaam ay mbiri biir yoo xam ne bëri na ci kilifa yoo xam ne seeni mbir da leen jaral ñu génne ko
mu nekk loo xam ne lu nëbbu la ñu yëkkati ko tegal ko Seydina Ousmane muy ci wàllu kaaraange dégg muy ci mbiram jinne am na lu ma ci xam lu leer nañ ñi loo xam ne man des fois damay jékki saa ma ne maanaam ñi nga xam ne tey suñu borom dogal na ñuy jéem a dox ci mbirum Seydina Ousmane di ko jéem a gàllankoor maanaam dañoo xamul wala dañoo amul mbokk yoo xam ne xam ne ndax Seydina Ousmane li nga xam ne mooy kaaraange wër ko ak li nga xamante ni mooy ay kilifa wër ko kenn xamul nu mu toll. dëgg la. léegi nag ku mel noonu boo ko bëgg andil jafe-jafe ba yaa ciy xala des. moo tax sangu yàlla boo ko bëgg a seet yaay sonn lii la yàlla dogal ci moom dogal bi yàlla dogal ci moom dana koy nangu. dëgg la. mbirum sëñ Ousmane képp koo xam ne puus nañ la ci ñu dugal la ci nga dugg ci pour jëm ko bu taxatal bis dina ñëw di nga am jafe-jafe boo xam ne doo xam foo koy wax ji. waaye maa ngi wax joo xamante ni sëñ Ousmane sëñ Souleymane yàgg naa koo wax mooy gis nga réew mi ñu ne sunu njiit yii danoo am jafe-jafe. dëgg la. jafe-jafe bi ñu am mooy yemi neen seeni biir ànd gi nga xam ne ànd nañu ko yàlla miy dogal ñu nekk ci bopp réew mi nekk fii xamuñ sabab ba ànd gi ñu ànd xamuñ sabab ba dégg nga wax ji. dëgg la. te ànd gi ñu ànd maa ngi lay wax fi lu doy waar na nga ko téye billaahi la si barkeb alquran dafa nekk mbir moo xam ne ci ànd gii ñu ànd ñoom bis dina ñëw mbóot yëpp dina génn dina feeñ. dëgg la. seen i mbóot. mbóot yëpp dina génn te dina feeñ. te ñoom it ñeen ñoo koy waxante seen i biir. sikkool. yaa ngi dégg wax ji. maanaam ànd gi ñu ànd bis dina ñëw. seen i mbóot yëpp dina génn dina feeñ. dëgg la. dafa am mbir mu doy waar. kilifa wëllu yu yàlla. koo xam ne liggéeyal na sunu borom liggéeyal Serigne Touba ba liggéeyal Serigne Saliou ba am ngërëm. muy Serigne Béthio Thioune. Béthio maam Bam bi. Cheikh Béthio. liggéey bi mu liggéeyal yàlla sunu borom. liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba. liggéey bi mu liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. ba làq ngir man dem. ba am tawfeex ji mu am ci réew mi. mbirum Serigne Béthio dama ne képp koo xam ne laal nga ci. sa ëllëg ci réew mi. wallahi xasim barkeb alquran dina nekk ëllëg yoo xam ne wallahi xasim ñëpp dañ la yërëm dégg nga wax ji. dëgg la. mbirum Serigne Béthio. liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba ba mu gërëm ko laa wax. liggéeyal Serigne Saliou Mbacké du yàggul dara li ma lay wax nii. bis dina ñëw yoo ko dina jëf fi ñu ko foog yow. dëgg la. waxoon na ko loolu nag leer na nañ ñi. waaw loolu leer na nañ ñi waaye dama ne sunu gouvernement bii nga xam ne ñoo fi ne. mbirum Serigne Béthio képp koo xam ne laaloon nga ci. la nga daggee ci bopp ba ci suuf. bis ngi ñëw bis boo xam ne. wallahi xasim yi dina yéeme loo xam ne. ci ñoom bis boobu Serigne Souleymane. barket alxuraan dina nekk lu doy waar ci yow. te commencé naa feeñ. dëgg la. commencé naa feeñ. dëgg la. gis nga sëñ Souleymane. damay wax ne Seydina Ousmane. ci mbirum politique ba tey. waaye Seydina Ousmane dama ne. nit ñi nga xam ne tey suñu borom dogal na bokkuñu ak Seydina Ousmane fi ñu jëm ñi nekkee parti pouvoir ñi nekkee ci mbirum Ousmane Sonko. ñi nekkee parti pouvoir nañ def doucement ci moom gis nga garab gën na moo doon penc ëllëg. loo bi di ko gis ba di ko gor. dëgg la loolu ab wéykat moo ko wax. dëgg la solo nee nga ne garab gu war a doon penc ëllëg law bi du ko gis. ba di ko gor. mu mel ni loolu yaakaar naa ne am na woykat bu ko wax. te kon mu mel ni am na yenn ci musiciens yi yaa ngi leen di déglu. ndax léegoo-léeg nga dégg ci ñu wax macha allah wax yu am solo. ñu bëgg a xuus ak yow ci foofu noonu tuuti. maanaam ci wàllu musiciens yi. maanaam ñenn ñi nga xamante ne bii macha allah ñi ngi wax yoo xamante ne bii. wax yu am njëriñ la yu am solo c'est Abdou Lahad. sëñ Souleymane. man yàlla dafa dogal mbirum musique. yàlla dafa dogal dafa amoon suma koo xam ne dama ko daan teewlu.
waxam nekk wax joo xam ne wax ju am solo la. wax joo xam ne danaan jàllale message yoo xam ne da nga koy déglu. di jég sa bopp. dëgg la. muy Ndongo Lo. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. dama daan déglu ay mbiram ndax wax jëpp koo xam ne mos na koo wax rek dafa nekk wax joo xam ne njëriñ lay doon. ginnaaw si gi sunu borom dogal te may déglu Thione Ballago Seck. dégg nga. ñoom ñaar ñooñu seen i wax. lenn lu ci nekk. da cee am ay mbir yoo xam ne boo ko dee déglu rek boo ko toppee. da lay yóbbu ci waxi sunu borom. dëgg la ci alquran. waaw parce que wax yi ñuy wax dafa nekkoon wax yoo xam ne wax yi am solo la. waaye sëñ Souleymane. wàllu musicien yooyu ci gone yi ñu nekk. gone yi nga xam ne tey ñu ngi ci mbirum showbiz. ci mbirum musique. yàlla dogal na maanaam man duma ci teewlu ñu bari. waaye da ci am benn wéykat boo xam ne. ay mbiram dafa doy waar. dañ koo fay. waaw da ci am wéykat boo xam ne. dañ koo fay sëñ Souleymane. dëgg la. muy wéykat boobu ñuy wax Abou Thioubalo. gis nga xale boobu. ay mbiram fa mu jëmoon dañ ko dogale. dëgg la. dama daan wax ne maanaam ku ko dàqa wóoy amut. ci gone yii nga xam ne ñoom la nekkal ci mbir mi. waaye sëñ Souleymane. Abou Thioubalo liggéey bi ñu ko liggéey dañoo jéggi ndox liggéey ko. beneen liggéey ci àllab Sénégal bi lañ ko liggéeyee. ndeysaan. li ma lay wax dama gëstu ay mbiram xam ko xamoon fu mu jëm. dëgg la. dañ koo fay. dëgg la. te ay mbokkam fu ci jógul dëgg. ay mbiram ci suuf lay gën di wàcc. yaa ngi dégg wax bu baax. dëgg la. fii mu ne jafe-jafe bi mu am. ci mbiri boppam. maanaam xalaat conscient tranquille bi nga xam ne mooy nekk ci doomu aadama ba nit ki mën a xalaat. loolu sax jamono jii da koy perte. dëgg la. liggéey nag mooy def loolu doomu aadama. dëgg la. yaa ngi dégg. dëgg la. maanaam ay mbokkam liñ ci am sax sant yàlla. dëgg la. waaye Abou Thioubalo. ay mbiram dëgg na waroon a demee dëgg ci mbirum liggéey ca lañ ko def. am na nu mu ko doon jàppee dëgg. day yàqu. kenn du ko dégg. ndeysaan. dégg wax ji. dëgg la. ci mbirum bayreem ci mbirum wéyam. parce que taxawoon na ci yoon boo xam ne nii bu fekkoon gàllankooruñ ko rek. ay mbiram lépp day dox. dëgg la. loolu nag liggéey bu bon moo koy def. dëgg la sax doomu aadama dégg wax ji. dëgg la Cheikh Abdou Lahad kon jërëjëf mu mel ni génne nañ ci mbirum politique nga leeral ci leeral yu am solo ñu duggaat tamit ci wàllu musique nga wax ji mu joo xamante ne bii macha allah ku jóge woon doole la daan wax ju am solo lu nit mën a dégg muy Abou Thioubalo waaye gis nga comme li nga ci leeral nii xam naa ne bëri na ñoo xamante ne xamuñu ko ci waaye kii mooy Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Saliou moom Serigne Xawsulaay Seck borom Daaru Salaam Wanaar moom borom jinne ak jaani nee naa leen nag Cheikh Abdou Lahad moom daa boole ñaari doy waar da nga fiy dégg maay borom jinni yi kii naan maay borom jaani waaye borom jinne ak jaani nag moom yombu la dégg moom nag moo ngi nii Cheikh Abdou Lahad Seck moom wax dëgg yàlla nekkut fi lenn lu dul faj aajoy jaami kon Cheikh Abdou Lahad Seck génn nañ ci mbirum politique dugg ci mbirum musicien nga am loo ci leeral kon xam naa ne bu ko defee bu ñu bàyyi ko foofu dañuy àndaat ak yow ci wàllum ñaan li nga xamante ni moom nga nar a laaye biir tey jaam ñi ak lan nga leen nar a dimbalee Cheikh Abdou Lahad di fàttali gars yi ne fii lay xewee ci Akassa TV BM nee naa leen moom mooy borom jinne ak jaani borom jinne yi kese dafa doy rawatina nag nga teg ci jaani kon ñaari ponk ñaari yëf la yor te li mu yor dara tuutiwu ci waaye Cheikh Abdou Lahad bu ñu jógee foofu maanaam li nga xamante ne bi lëmbee na Sénégal jamono jii te macha allah sonnal doomu aadama yi lool mu mel ni ci demee ni wàllu liggéey ndax da ngay gis ku nekk ci palaasam di liggéey ba gis buntu ba ñu maanaam ñu daf ko loo xamante ne bi baarakallaahu day yàqule ba ku ko gis dootoo ko xàmmeeg na mu meloon mu mel ni nag jamono yi yow loolu am na loolu suñ borom may léegi nag ñuy wax maanaam ñi di la posé question lan ngay dimbalee ñooñu ak lan nga leen da wax ak ku bëgg a ñëw ci yow fan la mën a jaar ba ñëw ci yow ndax njort nañ ne ku gis ak yow aajoom faju jërëjëf sëñ Souleymane ñun suñuy bërëb fi ñu koy samp ak fañ nekk ci suñuy liggéey mooy Gambie képp koo xam ne yaa ngi ñuy gis wala nga am yitte ci ñun am aajo ci ñun pour ñu fajal la sa aajo fa ñu nekk nga ñuy fekk dégg nga bu fekkee da ngaa nekk bitim réew liggéey yi ñuy liggéey dañ koy liggéey envoyé la ko fa nga nekk mu fekk la fa dégg nga wax ji sëñ Souleymane fi nga daanalee mu nekk foo xam ne jamono ji ñu toll nii moo lëmbee réew mi muy ci wàllu liggéey
ci wàllu liggéey ci doomu aadama gis nga sëñ Souleymane bëri na ci doomu aadama yoo xam ne tey liggéey jàpp na leen yàqal leen seen àddina ñu naan rab moo leen yàqal wala càkk leen dugg fekk liggéey la dégg nga wax ji liggéey dafa nekk mbir moo xam ne boo ko xasee ba def doomu aadama am na ci yenn xeeti liggéey yoo xam ne soo ko defee doomu aadama du xam dara da ngay gis sëñ Souleymane nit nekk ci place dafa liggéey saa bu liggéey ci place bi day toog suba ba ngoon bu wàcc jotee mu wàcc jël ay bagages am delluwaat këram du def dara kooku sax sëf la sëf yoo xam ne dañ koy sëf doomu aadama gis nga boo ko defee nit yaram bi day nagal intention bi nga xam ne moom nga jël pour def ko ci wàllu liggéeyukaayam saa bu duggee ci bërëb ba rek doo sa mën ci dara saa bu génnee yaram bi fecceeku yaa ngi dégg wax bi loolu mbirum liggéey la bokkul liggéey yi nga xam ne tey am na ci doomu aadama yoo xam ne tey ñu ngi foofu liggéey nekk nit ki suñu borom defal ko tawfeex defal ko jàmm defal ko xewal gu yaatu fa mu nekk di liggéey mu dafa am jàmm dafa am xaalis dafa am teranga nga xëy suba loolu dama koy gàllankoor jéem nag mënuma dara ci moom léegi li may def mooy dama koy naatoo mu génn réew fexe am sam picc liggéeyub téere doomu jàmm dugal turum ndayam takk ci picc bi bàyyi ko mu naaw loolu mooy nawtal mu génn réew ma doo ko gisate ba mukk foofu lay jaaree mbiram yëpp yàqu addunaam yëpp yàqu dégg nga wax bi ki nekk ci office di liggéey am fa teraanga jiite fa ay nit nga xëy suba teel ne kii jiite gi ma jiite du mën a nekk dama ko yàqal ngir lan mooy man naa jiite fàtte nga yàlla sunu borom la ko soob ci doomu aadama rek lay def dégg nga wax ji dëgg la fexe ba yàqal ko léegi nag gis nga yooyu sëñ Souleymane lenn lu ci nekk xam-xam xaw ma bokkut ci déedéet lenn lu ci nekk xam nañu ko waaye lenn lu ci nekk lañ fexe di jëfandikoo mooy lépp loo xamante ni doomu aadama def nañ ko bu ñëwee suñu jëmee ñi dindi ko mu sax dëgg la c'est ki nga xam ne suñu borom def na loola dalagoo ko bu ñëwee ci ñun ñu aar yaramam yaa ngi dégg wax ji ñu aar yaramam tëj ko kapp ci wàllu liggéey ak wàllu def lu bon ba lépp loo xam ne doomu aadama yëkkati na ko fas ko yéene jëmale ci kaw mu këpp ci kaw dëgg la c'est Abdoulaye Seck dégg nga wax waaw kay comme ni nga ko waxee léegi nee nga ne xam-xam xaw ma bokk ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma daan na ko wax waaye kon bu ko defee ñu soññi ñi nga xamante ni ñoo ngi lay teewlu rek képp koo xamante ne bii bëgg na fajug aajo mu fexe gisee ak yow bu ko defee xam naa ne ci kanam tuuti da nga joxe numéro yi nga xamante ne bii ku la bëgg a dégg fi lay jaar ba joll yu demee ni Gambie wala Sénégal ak yooyu. si Abdoulaye comme fi nga daanelee rek sa maam ja Cheikh Bassirou Seck da daan wax ni ku yàlla faralut da ngay jéem a fexe faral kam farle ndax bu yàggee mu farle si la ngir kam farle kon nag man bis ni ki tey far naag yow si Abdoulaye Seck waaye xam naa ne daal incha allah comme ni nga ko waxee dugg nga ci wàllu kunu liggéey wala kunu sëf wala koo xam ak kaaraange xam naa ne nag fi mu toll ni dañuy dugg ak yow ci wàllu bayre te sama saar gi ñu ci bari tubaarkàlla loolu yittu woon nañ ko lool ndax am na ci yu ñuy yëngu beneen bi ci aju mooy ki nga xamante ne bii suñ borom dafa dogal mu am ab soxna wala mu bëggante ab soxna ba dara desul lu dul ñu boole leen fas seenu diggante ab saasaay doxee gannaaw yàqu ko ñooñu lan nga leen di laaya biir Serigne Abdoulaye Seck. jërëjëf sëñ Souleymane fi nga daanalee am na solo sëñ Souleymane ci mbirum képp koo xam ne sunu borom dogal na ci wàllu bayre nga bëgg ko waaye sëñ Souleymane gis nga boo demee ci sëriñ ne ko dama bëgg bayre mu liggéeyal la bayre te boolewul ci musluwaay moytul ta nga daw ko damay wax ne bayre day ànd ak musluwaay dëgg la bayre day ànd ak xaraange gis nga mën nañ laa liggéeyal bayre nga yor ko nit ñi wuy si la te doo ko fekkee bayre day ànd ak kaaraange ànd ak musluwaay dëgg la waaye sëñ Souleymane liggéey bi ñuy liggéey ci wàllu bayre dañ koy liggéey nu ne gis nga dama ne la sëñ Souleymane 313 doomu groupe dañ ciy liggéey bayre boo xamante ni bu ñu ko liggéey doomu aadama jox nga sangoo ko nit ñi ne lay dégg fa force dëgg la foo jaar sax doomu aadama yi waaye gi nga ci 313 doomu groupe yooyu sëñ Souleymane ci la ñuy sukkandiku liggéey la ci liggéey woo xamante ni ba tey kaaraange koo xamante ni man day ànd ak bayre dëgg la ba tey sëñ Souleymane juróom-ñaari doomu groupe yu xonk dañ ciy liggéey kaaraange koo xamante ni boo ko liggéey ku la liggéey boo ko sangoo woo ku la liggéey dee dégg nga dëgg la ci juróom-ñaari doomu groupe laa la wax yu xonk c'est ça dañ ciy liggéey boo xam ne
boo ko sangoowee ku la liggéey faatu. dëgg la dégg nga wax ji. dëgg la si Abdoulaye. ba tey mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar la sëñ Souleymane. gis nga 40 xob poftal. dañ ciy liggéey kaaraange boo xam ne boo ko sangoowee. ku la liggéey faatu. wala mu yàqu. waaw. sëñ Souleymane ba tey ma ne la juróom-ñaari xob poftal. dañ ciy liggéey kaaraange boo xam ne boo ko sangoowee ku la liggéey yàqu. maanaam li ñu xam ci mbirum garab. ci mbirum kaaraange. kenn xamul nu mu toll. dëgg la. kenn xamul nu mu toll. dëgg la. dégg nga wax bi. dëgg la. waaw kay. dëgg la si Abdou Lahad jàmbaaru Serigne Saliou ji waaye jàmbaaru Serigne Xawsulaay Sekk borom Daaru Salaam mu mel ni wax dëgg yàlla lépp leer na kon xam naa ne fi mu toll nii ci ñun la des waaye si Abdou Lahad léegi bu ko defee da ngay joxe si numéro ñi nga xamante ne bi xam naa ne wax dëgg yàlla nit ñaa ngi lay yittuwa ndax ku ne xam ne na sax jamono yi nii yaa ngi xat waaye dañ ko ci jéem a xat-xatal rek ngir bëgg a def ak yow émission di wax ni ku la bëgg a teewlu rek mbaa mu bëgg a xool njëriñu am solo yi na tàppe Aksha TV BM incha allahu rabbi lépp loo xamante ne bi soxla na ko rek incha allahu rabbi dina ko fi dégg mbaa mu gis ko fi waaye si Abdou Lahad bu ko defee da ngay joxe si numéro ak si yenn nekk waaye yi nga xamante ne bi ku la faral di soxla ñaareel fa la lay fekk nga faj aajoom ndax kat nee naa la dangaa boole ñaari doy waar Cheikh Abdou Lahad muy borom jinni ak borom jaani te benn bu ci nekk rek wallaay daa doy waar xam naa ne sax benn bi moom jaan ji moo ngi fii jege na ma leneen li moom dama ko mënti gis waaye xam naa suñu ko mënoon a gis sax nga wan ñu ko ndax soriwu la waaye nag bi nga xamante ni mën nañ koo gis wan nga ñu ko léegi wax dëgg yàlla ñu am ci firnde ju leer naan ñuy wax ne maanaam xam-xam daal xaw ma bokk ci xam-xam xaw ma bokk ci si Abdou Lahad kon bu ko defee daal da ngay leeralal jaam ñi jox leen seeni numéro ba ku la soxla man laa jot gu yomb incha allah li nga wax dafa am solo xam-xam xaw ma bokk ci. gis nga li nu yor. du ma dañ koo doon. dëgg la. dama koo jaayante. ndax booy dama koo doon rek dana xam ñoo ko bokkal. waaye dama koo jaayante. dëgg la léegi yaa ngi lay wax ju am solo ci mbirum koo xam ne dafa bëgg jigéen bëgg koo takk. sëñ Souleymane am na ci xeetu noob yoo xam ne. man damay faral di wax ne maanaam koo xam ne nekkul ci néegu sëyam man du ma ko defal. dëgg la. ndax du mooy. te dafa nekk mbir moo xam ne say su ma ko defalee doomu aadama bi. ka nga jël intention pour mu topp la. foo mënti nekk mu topp la. dëgg la léegi say yëngu jamono ji dafa bëri. te li koy calme ñun ñoo koy wax. li koy réglé. ñun ñoo koy wax. dëgg la. bëri na ci ñoo xam ne tey ñu ngi nekk ak seen i soxna ci seen biir néegu sëy. yemul ci seen i soxna. ñu ngi génn dem fu ne. di def lu ne. kookee soxnaam bu ñëwee. am na liggéey bu ñuy liggéey. buñ ko joxee jëkkër bu dul gis ci kenn ku mel ni moom. dëgg la. yaa ngi dégg wax ji. dëgg la. am na ci mbir yoo xam ne dañ ko jox jigéen. wala ñu jox ko góor. boo xam ne soxnaam toog. am na nu mu koy jëfandikoo bu koy jëfandikoo soxnaam bu dul gis kenn ku dul moom. ndeysaan. loolu nag moo bu jóoni la. dëgg la. waaye sëñ Souleymane damay wax ne lépp ci Aksha TV rek lay xewee. wallaay Aksha TV te bi nga xamante ni. lépp loo xam ne lëndëm na rek moo koy leeral. lépp loo xam ne nëbbu na moo koy feeñal. muy mbir yi am solo. ba tax na sëñ Souleymane. li nga wax léegi rek mooy li am solo. li duuf ci nag xajul ci cin yi. te sëñ Souleymane li ci cin li ko coppati rek coo topp la. laay dëgg la. dégg nga wax ji. dëgg la sax léegi kon su ko defee. sunu màkkaan Gàmbi la. ku nu bëgg jot. 733 2192 mooy numéro WhatsApp bi. bu fekkee da nga nekk Sénégal te bëgg ñoo jot da ngay def 76 304 23 97. foo mëntu nekk ci réew mi ak bitim réew. boo tàppee yooyu WhatsApp bi dina génn nga wax ñu sa soxla. incha allahu rabbi ñu leeral la say mbir. ci kàttanu yàlla. waaye sëñ Souleymane. Aksha TV ñàkk ko seetaan wóorut. dëgg la waaw ndax dafa nekk télé boo xam ne. mooy leeral lépp. dëgg la waaw mooy leeral lépp. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Seck jàmbaaru Serigne Saliou ji waaye jàmbaaru Serigne Xawsulaay Seck ji nee naa la jàmbaaru Serigne Xawsulaay Seck rek dafa doy rawatina nga teg ci Serigne Saliou Mbacke borom la gën a ndoka borom amul xoraak jannatu nga am ci moom cër bu yaatoo yaatu Cheikh Abdou Lahad waaye ku ne xam ne ne daal li gars yi da wax maanaam kuy dóor a man kuy saaga waaye kuy boole dóor ak saaga moom man ñëpp mu mel nag li gars yi da wax dangaa yor li nga yor rek ne nem ak moom waaye loola ma wax dëgg yàlla fi mu toll nii jeex na ndax Aksha TV BM fu mu la fekk incha allahu rabbi dina la jël nga laaxee biir jaam ñi ndax ñu mel ni yow dañ leen war a xam
waruñoo làq rek nekk seeni màkk ndax xam naa ne li leen suñ borom may yaatu na yaatu koo xamante ni bu ngeen ko génnee ñi jariñu kon mu mel ni temps baa ngi bëgg a xooj te xam naa ne fi mu toll nii xat nga ndax ñi la soxla daa bari macha allah Serigne Abdou Lahad Seck kon bu ko defee da ngay tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan ñu ñaan lante ba beneen incha allah rabbi si Abdou Lahad. jërëjëf sëñ Souleymane di ñaan ci réew mi. sunu borom def fi jàmm. def fi tawfeex def fi naataange. mbir yi nga xam ne ñu ngi koy dégg. mu nekk mbir yu doy waar ñaan sunu borom musal lu tappe xol yi. la ma Abdou Aziz daan wax. nañ tappe xol yi te jàppante te doon benn. saa waa ji Serigne Saliou Mbacke daan na ko wax kenn ku ci nekk na nga jàppee sa bopp. na nga ko jàppee sa morom. kenn ku nekk la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. mu nekk mbir yoo xam ne mbir yu am solo la. moo tax damay wax ne nañ ànd tappe xol yi yéene tey jàmm. tey ñaan sunu borom. defal nu tawfeex defal nu sutura ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy naal ci réew mi mu nekk jàmm ak salaam nekk tawfeex kon sëñ Souleymane loolu mooy tàggoo bi di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex rek barke borom Touba. jërëjëf si Abdou Lahad Seck jàmbaaru sëñ Saliou Dieng sëñ Xawsulaay Seck borom jinne ak jaani kon rek di leen fàttali ne leen fii lay xewee ci Acacia TV BM lu ci waaye bëgg a leerlu rek mbaa nga bëgg ko ciy gis mbaa nga bëgg ko ciy dégg tàppal Acacia TV BM incha allahu rabbi di nga ko ci gis kon jërëjëf Serigne Habib.